di fay sama doom yi ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sant suñu ñaari waajur waaw am nga rek Adama Ndiaye moom man maay yaayam Adama seexlu moom laa mujjee am moo gën a tuuti samay doom dama doon wax naan ko booy jeu bul jeu ci lii parce que borom mi mbokk nga te nit ñëpp ngi ku nekk mi ngi mayoo di ma critiquer naa ma waroo ko woon bàyyi mu jeu lii waroo ko woon bàyyi mu jeu lii man leen personnage buñ ko jox rek boo xamante ne ni rôle la mais moom melul noonu ko xool Adama xam ne melul noonu ndax maa ko jur yar ko fa ma jur ko fa ma ko war a jure yar ko fa ma ko war a yare fi mij la juddoo fi la yaroo fi la màgge ñëpp xam nañ ma maay yaayam doxewu ko waxewu ko waaw mën na ko doxewu ko waxewu ko mais nit ñi nag moom comprendre ñu niñ ko joué parce que niñ koy joué pour yee askan wi la mën na ko pour yee nit ñi la comme par exemple xale yi nga xam ne dañuy nekk seen wetu yaay tout le temps ba jël habitude jigéen loolu rek dañu doon yeete mais du pour question que ne pour ñuy def affaire góor jigéen góoru mbootaay lañ ko tuddee mais du pour affaire ay góor jigéen mais nit ñi nag xam nga rek kenn mënu leen teree wax. waaw ci foofu noonu sax moo tax ma ne dama ci sànni samay kàddu ñu dëkk moom xam nañ ne du góor jigéen ndaxte nit ki mën na am nit ki mën na yaroo ci biir ay jigéen mel noonu ñoom loolu la ñuy wane mais wane wuñu malgré li nga xamante ne nii moom la góor jigéen di def parce que ñoom dañoo wane góor gi nekk ci biir ay jigéen kon wane wuñu kon loolu góor jigéen loolu ça fait deux parce que boo dee def yëfu góor jigéen dangay dem di def loo xamante ne ni naka su dul noonu la mais ñoom dafa ñu naka su dul noonu dañoo toog di def seen ay gestes ak seen ay wax kon nekkul kon loo xamante ne ni lu ñu mën a juger nit la kon ñoom kon dañoo yaakaar naa dañoo réere mbir wala ñu am fu ñu sukkandiku pour mën a wax mais wax jooju noonu waru woon sax a mën a déranger kenn. àddina moo bindoo noonu man ko àddina moo bindoo noonu mais melu ko doxewu ko waxewu ko moom laa mujjee jur am na ay mag yu góor am ay mag yu jigéen am seexam jigéen la ñoom ñëpp bu ñu xëyee gis nga boo xëyee ñëpp dem nañ liggéeyi boo ñëwee danga naan kenn nekk fu ngoon gi bu ngoonee ñëpp wàcc ñëw amuñu benn problème man nag amuñu benn problème doxul duggul ci yëfi jàmbur waxu jàmbur lijjantiwu problème mu jàmbur. Adama presque si man la yaroo parce que tey jii mën naa ne tey jii lu nekk si moom rek si man la ko gisee kon malgré kon ci man la yaroo kon xam naa kon kuy Adama Ndiaye xam naa fi muy teg tànkam xam naa li muy def xam naa li muy wax bu baax parce que xaritam yi yëpp xam naa leen ñoom ñëpp ci man la ñuy fréquenté dañuy waxtaan ci lu bëri ñoom ñëpp yor naa seen ay numéro comprendre dañuy waxtaan ci lu bëri kon nekk na kon loo xamante ne nii doonatul bokk dañoo doon ay frère parce que loolu la frère di jariñ waaw sa frère ñëw bokk ay xaritam ngeen di ànd guddi bëccëg suba ngoon mu ànd ak ñoom du tourner ak ñoom ñu dem ba denk benn affaire boo xamante li may waxanteeg ñenn ñi sax du ma ko waxanteeg Adama Ndiaye kon doon na kon loo xamante ne nii kon doonatul c'est la famille waaw ba tax na daal ñu ngi ciy gërëm tamit daaro mi leen yor parce que tamit moom lii mënoon na ko cee bañ a fekk seen yaay la seen maman la wax dëgg fa yàlla te dooleel na leen daal waaw ñu leen di ñaanal nag ñu gën a jëm kanam parce que lu mu doon lu ne rek di nga dégg baat bu ne di nga dégg wax bu ne lu mu mën di doon nag parce que nit ñi moom wax rek lañ lay def du quoi kon nag kon bul déglu bul faale kon daara kon ma leen di wax bonne continuation leen wax ne dem leen te bu leen dara tëye ñun famille Adama Ndiaye moom na seen xel daal. parce que magam bu góor moo tudd Ndiasse moo doon toppandoo saa neex ñu tudde ko Ndiasse moom dafay jouer ci moom la copie rek ba tax mu bëgg théâtre moom tam ba nekk ci moom tam man tam du ma leen tere daal parce que nit ki lu mu bëgg rek da nga ko ciy jàppale daal man ko nit ki lu mu bëgg rek da nga ko ciy jàppale pour mu réussir si mais su fekkee lu nit def nga ne ko bàyyil lu nit ne nii nga ne nii bu defee di nga ne nii mais dañ leen di gën di ñaax rek di leen gën a teg ci yoon ñuy gën a seeni langage ak di yooyu yëpp ñu di gën ko moderniser daal mu gën a rafet daal parce que frère moom ma woo wax ma ko ne ma léegi daal affaire boobu yaay nañ ci gën a waxtaan daal moom daf ne woon sax dafay woo daaro waxtaan ak moom affaire yooyu mais nit ki nañu bàyyi nit ñi ñu dem daal parce que ku nekk ak sa ngëm-ngëm ku nekk ak li nga bëgg taxul ñu doon góor jigéen taxul ñu doon góoru mbootaay taxul ñu nekk nit ku bon waaw sàccu ñu fenuñu lijjantiwuñu problème mu jàmbur ñu ngi liggéey seen liggéey nañ leen bàyyi ñu liggéey seen liggéey waaw